leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég ci barkeem yaaram ki ñu seelayo sëriñ bi nu jalle yaaram ki nga gal tanne fi ar leen fegolle yaaram te musal ñaanal mi defi sorille ki bakkan yi jooy na boom giig malale yaaram musiba ko loru yenn balaayi gagar joo yaaram xutbu dootu la tiim zaman jeex na leru gi yaaram xutbu dootu la tiim zaman jeex na leru gi yaaram ku ko wet dina laaj Saalum góor gi Yoro Mbay yaaram Sëriñ Saaliw dootu la ma kuy nu rogu moom Basiiru Sëriñ Saaliw dootu la ma kuy nu rogu moom Basiiru Sëriñ Saaliw dootu la ma kuy waaw mi ngi nii sama silal waaw moom mi nga xam ne jamono ji li ñuy waxee moom moo la mbéré yow noonu bi waaw gis nga tey fi ngeen teew da ngeen teew ban ngeen teewal moom sama seex la yàlla moo tax nag moom benn jëm waaye lépp baax rek la xam ndax yaay baax ci ñu ak gi yokk ko loolu yàlla bu yàq suñu ñëpp dina wuyu waaw fi nga taxaw wallahi li nga wax ci ay nga xam ne ay milliards li ko def ci doomu aadama dana def ay oto bi gën a sol yëpp kon loolu am ñëw la war a mel am yaay yi def waaye yow tamit kenn yow ba tax bu ñëw ci ay loolu ma war ci organisation la war ma sha Allah maa ngi ñu ko yëpp dama ci yëpp seen parce que comme souvent la ñu wax rek boo xam ne ñu ngi jël c'est numéro de base mais nit kenn mënu dem du ma taay nag di ko wax kii sama yaay sama xarit parce que moo ma doole ànd ak ma ànd kilifa yi ànd ak ma ànd baax dañuy reyante di ma ànd parce que loolu mooy su ma paree ci damay nuyu sama waaj parce que saa ñoom man du ma Mador mën na nekk président mais Mador kese mënul dem parce que kenn nit benn loxo tax tuwal ñaari loxo mooy tax tuwal donc ñoom ñoo ma doole ñi xam ak ñëpp ñoo ma doole jël bi nag bi ñu koy créé c'était loo xamante ni nekkul lu kii jëlewuma ko ba séddee affaire ma ko kii ay kii la woon ay balaa mi damay créé benn kii ak affaire yooyu jour ma créé woon ma ko envoyé doon reetaan nekkul lu sérieux lu jëloon yàlla dogal comme li ñu wax rek lu nar a dem day dem ñu tombé période safar ñu organisé benn safar yàlla jàppale ñu mu réussir loolu ñëpp ci doon li mooy suñu deuxième édition muy ndong mooy seen deuxième édition mais comme ni ko Coumba waxee sànq balaa ñuy ñëwaat ngeen am ñoo xam ne dañuy tout le voilà comme li ma wax rek c'est tout fu mu mën a sori nekk seen yi am na ñeneen ñoo xamante ni jëlee yeneen ci fu mu mën a peut-être certes xamuñu leen peut-être ñii waa Saint-Louis lañ jóge ba Saint-Louis ñoo doole ñu parce que ñoom ñoom la ñoom ñoo def seen ndogu le 30 le 29 dañuy def seen don le 30 mooy doon ndogu bi incha allah donc ñun tim Coumba Ndogu Dakar dañuy déplacé aussi dem Saint-Louis parce que ñun ci suñu biir la Coumba yi nii moo nekk Saint-Louis moo nekk Dakar dañuy def te yàlla tax ñun ñëpp lu ñu liggéey rek suñ borom moo tax certes kii nag turam moo nekk ci affaire yi mais lu ci waay def rek sa bopp nga ko defaral ñun ñëpp benn lañ. mais tim bi da ngeen a fas yéene yam ci ndox. comme li may wax souvent tim bi boo seetloo bi ñuy soog a commencé demoon nañ ay 1000 personnes. tey boo seetloo
ay li fi nekk parce que am na ñoo xam tim bi dañ ci dugg pour jaaxaar ñii dugg pour ko ñii dugg ci wala ay kaa ñun tim bi kaaw ci waxu jàmbur ñu dugg ci suñu yoon nekk politique ñu ciy liggéey jàppale suñu biir ku am problème ñu yëkkati jàppale la ak suñuy moyen suñu amee ay programme comme safar ak ndogu bi ñu yëkkati suñu moyen bopp def loolu mooy tim bi mais nekkul tim yoo xam dañ dinañ mais bu liggéey jotee lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñu liggéey. macha allah mais balaa nga sànq Mouhamed Alla Diop maanaam nit am na fu la yàlla di teg nga suufeel sa bopp tey bay dugg ci yenn lii yombul comme wax naa ko Mouhamed Alla Diop mais ku mel ne Kumba Bébé si ak ñoom El Pocho ñii ñëpp nga xam ne tey mënoon nañoo nekk si leneen quoi mënoon nañoo dem defi leneen wala ñu yëkkati seen bopp mais tey lan wax tey ànd ak yéen ci lii. comme li ma waxoon moom laay ñëwaat am na nit yoo xamante ni yàlla da leen a bind ñu suufeel seen bopp ñu tolloo comme suuf ni ñu koy waxee dama koy njëkkee ci kii am na artistes yoo xamante ni da nga leen di créer groupe lan la ñuy def dañuy audio envoyé ki nga xamante ni moo xamante ni ñoom ñu dugal ci groupe bi kii ñi toog fii ñëpp am nañ numéro Kumba bu dul dëgg rek nañ ñu du dëgg Kumba ku nekk lay message ante mais man su ma ko message du tontu de. ñi fi toog ñëpp am nañ numéro moom ak Kia dégg naa ñoom ñaar rek ñoo dul tontu message. Kia moom daa am nu mu mel wax dëgg yàlla. ah moo ma jaaxal de man ki ma woo sax góor la de jigéen ñi da nga leen di woo ñu xoolal aj kii waat dem naa ba Ndar di ko woo keroog suñu woon aya damay réer. voilà comme li ma wax rek moom ñi toog fii ñëpp tey am nañ nit wàcce ba heure boo ko message da lay tontu problème mu nit ñi mooy problème am na benn jour dama ko woon ne ko am na ku feebar ci groupe bi amul jàmm nu mu def demal seeti ji ko demal jox ko lii te day yëkkati ay propre moyen def ba pare retourné ni man moo ko def alors que man defuma ci dara tey ma wax ko pour ñëpp di ko dégg safar bi lii ngeen gis ndogu bi yëpp man defuma ci dara lépp moom moo ko def barki Seydina Mouhamed man du ma wax loo xam ne amul lépp ay moyen Kumba la seet tim bi am na lu ñu cotisé mais xaaj bi xaajaat bi yëpp Kumba moo ko def te bëggul ñu koy wax mais yàlla suñu borom dafa bëgg nit ki bu defee lu baax da nga koy wax parce que loolu mooy wax nit en fait du dëgg su ma paree ci moom damay ñëw ci kii ay xarit ñu jàppale ko fu mu la ñu bàyyi seen liggéey yëpp kii ko kii yëpp ñoom ñoo ko defar sol ko ba pare bébé si ñu taal seen oto ñoom ñëpp ñëw jàppale ko soo ba tey ñu ngi fi sonn donc loolu noonu ku wàccewul boppam mënu ko parce que bëri na ñu fi nekk ñoo xam ne peut-être defuñu loolu mais comme li may wax rek moom moo mel noonu moo tax ne nag yeneen yoo xam ne mënoon ngeen ko def mais ngeen bàyyi ko ngeen ñëw donc di wax ni ngeen baal ñu àq tamit ci xët-xët yeeg ci des fois malentendu yi am des fois ñu baal leen yàlla ñu yàlla boole baal kii du ma wax si moom on s'est connu il y a très longtemps xam naa ni ma doon wax ci moom moo tax du ma répété waat lu ma wax rek après day gën a gudd di remercier rek ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñooñu ñu ko accompagner comme ñoom bébé si ak sama Kia ak gars yi nga xam te ñoo toog macha allah ak samay invité yi nga xam te aussi tamit nangu nañ bàyyi seen ndogu kër ñëw su mel ni Omar mu ngi ne toog Omar coach Omar mu ngi ne taxaw ak Gora ak yeneen gars yi nga xam te ñëw nañ jàpp si donc li may ñaan rek tout le temps mooy nañ gën a jàppante. ak El Pocho bi nga xam ne kii la doon dogoo quoi ay kii nu mu tuddee di jàmmalaay ci tefes bi noonu. waaw la doon dogoo te da ko bàyyi tey ñëw. tey ndogoo na ci kër macha allah grâce à Kumba mu ndaw grâce à Tim Kumba mu ndaw donc di bëgg ñëpp waa tim bi encore une fois waa tim bi mention spéciale waa tim bi bàyyi woo leen de bu ngeen seetloo tim bi ñi nekk si t-shirt bi nii ñi nekk si t-shirt bi ñëpp je crois que ñoom ñoo nekkaat nii bu ci amee bu ci manqué ñaar la wala ñett donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax prochainement mooy gën a neex mooy gën a dàq mooy gën a améliorer incha allah merci à vous aussi kontaan ci yéen et bon ramadan à tous. li ma koy waxee rek tey ñi nga amaat ba tey Kumba mu ndaw Kumba nag moom man li may wax ne man du ma ko remercier parce que man day xuloog man xam comme nag lii def te yàlla tax la moo tax man ma ñëw fi rek mais bu doon jëmi boppam kese du ma ñëw parce que Adja tamit moo tax ma ñëw fi waaye comme li may wax rek man li ma xam ci moom mooy mën naa ko seet te loolu yaakaar naa ku ko seetal du dëgg dem xam naa ci moom ko Serigne Sall lay man bañ xamante man ak moom du tey yàgg xam naa ci moom ko Serigne Sall kon lii su ko defee man fekk comprendre kon Kumba yow tamit dañ lay bàyyi nga wax li ñu tey lan ngay gis bi nga xam ne nga xam ne moom ñu non tey li may wax ne commencé yomb na mais dëgg moo ci gaaw yàlla yéen ñëpp di kontaan ci teewaay bi woote li ci ñëw moom nekkul da ngay fay nit ñi ñëw wax xaw ma la fa
kontaan naa lool mais comme lu may wax toujours rek lépp lu ci waay def defoo ko ngir Coumba da ngay def te yàlla tax parce que yàlla bu ñu fay yow lay fay te man damay ñaan li ma yàlla di fay yàlla naa ko partagé waat ak ñoom parce que mënu ma dem aussi sans ñoom maa ngi leen di remercier yéen ñëpp kontaan naa trop kontaan ci BBC qui a écouté ay maasu sama taw Tim Coumba la nag mënu ma ni su ma limee damay ji kontaan naa ci ñoom ñoom Mouhamed Ali Diop sànq ñëw na dinaa dafa am empêchement loolu moo tax mais toute la journée ñu ngi dégg te équipe bu bëri aussi voilà jàpp na si donc kontaan naa lool ci yéen yàlla na yàlla defal jàmm gën ñu dolli si na gën a dëgëral ànd bi boo li nga xamante ni ñu ngi koy mënal suñu xol ak di ko waxtaanee yàlla jàppale na ba mu sotti di remercier aussi Tim Coumba mu ndaw bu Saint-Louis mais ndax social mooy yoonu groupe bi puisque ñun Saint-Louis lañu dëkk et tout voilà waaw ak Tim Coumba mu ndaw ndax social maa ngi leen di remercier ñoom ñu déplacé wu am seen ñaari membre yu ñu ñëw fii juste ñu tuddati ndogu tey dina leen jox sax lu wax ndax tey bu ñu jógee fii incha allah ñu ngi dem képp kuy ndàndal na ko xaar ñu ñëw foofu ñu teral leen waa Dakar ñooy leen teral si waa Dakar soxnaa ak ñi nekk ci kër yëpp jàpp ci liggéey bi donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax xaaral ma jox président wu Tim Coumba bi moom mu sànni si camp bi damay félicité ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ndax mën naa ni que c'était pas du tout facile ñu organiser affaire bi parce que on a tendance à voir bu ñu organiser yi nii dafay am ay difficultés yoo xamante ne ñu ngi mais sant yàlla bu baax alhamdulilah def nañ ko si jàmm te ñu ngi remercier ñëpp ñu ngi remercier aussi Coumba parce que c'est une belle personne macha allah nit ku baax la suñu mag suñu lépp la daal ñu moo wax mooy jour fekk ñun man maa ngi président wu Ndar social comme ni nga wax Tim Coumba mu ndaw bu Saint-Louis voilà ma leen yéega rek juste que ni am nañu événement moo xamante ni ñu tamit mën nañu préparer le 29 ak le 30 ñu invité ñëpp nag dañoo bàyyi ñu gën rek nañu ñëw parce que genre 5 la ñu waroon nekk mais dama wax ni que même bu ñu nekk ñaar sax nañu dem jàppale waa Dakar et c'était un grand plaisir pour nous ñu ñëw jàpp ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu def fii ñu total maa ngi remercier ñu félicité ñu te itam ki ñu yëkkati tey daf nekk nit koo xamante ne nii dafa mën a sonn si doomu aadama koo xam ne du tànkam lu nit loolu moo ñu yëkkati man dama xaw a tayal tuuti ndax li may génne sama kër yombul su ma jugee rek c'est parce que nit ki moom moo ko jar moom moo ñu wan lu rafet moom moo ñu wan sincérité loolu moom moo tax ñu bàyyi suñu kër tey ñëw accompagner ko ci lii yéen tamit Tim Coumba bu ndaw lii yombul parce que bàyyi ñeneen ak yeneen ndax nit ñi fi siiw bëri nit ñi fi yàgg siiw te amul tiim sax bëri na donc sant yàlla la def te xam ne suñu borom dafa boole ay xol yu rafet ndax ay xol yu rafet buñ fi nekkul woon kon jotaay bi du am. kii yaa yow moom bu ma la laajee question bi ma laaj ñi yëpp ndog social bi lan nga ci xalaat ba pare dama gis bu ñëpp di distribuer ndog yi yow da ngaa toog di ndog rek. am problème. bon salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp tooñ nga ma nag mais amul problème ñi nga xam ne déjà dañ ma jagleel kër yi dama bëgg lekk donc boo waxee loolu rek dafay doy waar mais bon di wax ni que kontaan naa bu baax a baax ci ñëw bi nga xam ne ñëw nañ ko fii distribuer ndogu yi vraiment nekk na plaisir bu mag a mag si ñun parce que ki ñu yëkkati tax ñu jóg aussi dafa nekk koo xam ne dafa bokk si ñun trop ba buñ koy wax sax dafay ndur leneen buñ koy am mu ngi koy moom baax ko mën a teral nit donc di leen encouragé yéen tamit Tim Coumba bu ndaw di leen wax ni jàpp leen rek te xam ne lu baax ku koy def doo ci am dara lu la metti incha allah di leen kontaane bu baax a baax di wax ni journée bi tey nekkoon na bu baax merci beaucoup nga gis doomu jàmbur nga jël ko def ko sa biir xam nga def ko ni sa morom def ko mel ni koo bokkal parce que ngeen bàyyi seen lépp gis nit ki bëgg ko te yàlla tax kooku amul seen fay Coumba même su leen doon daggal sereer sax amul seen fay waaw li muy def lépp moo daf ko war moo tax ma di ko def parce que yoon la quoi bàyyi ñëpp bëgg ko rek doy na sant yàlla
di ñaan yàlla seen ànd bi yàlla def ci jàmm waaw ngeen bokk ndey bokk bàyyi ngeen mbébét ak li ngeen di xalaat lépp yàlla def ci jàmm yàlla yokk seen i xéewal affaire gën a saawaan baawaan yàlla gën ko sàmm gën a gudd fan seen coole di gën a bëri yàlla def sama peleñaay yi yàlla def ci jàmm daal parce que moo ëpp solo am na ñu bëri ñoo xamante ni si commencé nañ waaye amuñu continuité ak lu munti xew rek jàpp leen ne seen bos dafa am na commencement waaye du mës a am fin bu leen ñaan yàlla mu am fin te yàlla bu mu mës a am fin. barki yàlla summa dama ko bëgg laal non naa la ko lool trop xaar am moo la tourne jàkkaarloo ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég